Salaamaaleykum wa rahmatullah. yow mi si Furtunu Security dalal ak jàmm si vidéo bu bees bi. tey dinañ la wan nan ngay butee benn clé ci yoon wu yomb ba pare mën see def ay système yu bokkul te bari lool. xam nañ ne am na vidéo bu yàgg bu ñu defoon di la wan nan ngay butee benn clé, waaye boobu ak yoon wi xaw na ñoo wuute tuuti comme ni ni liggéeyee, ndax bi programme bi ñu utiliser benn open source la, neex na utiliser, mën nga ko télécharger moo xam ci Windows la ci Linux la wala ba pare yu bëri la lay may, xamante ne mën ngaa booter benn clé def ci ay système yu bokkul yu bëri. boo demee bay installer wala ngay def live USB wala yu mel noonu, mu indi la système yu bëri pour nga tànn ban nga bëgg a booter. balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné sunu seen YouTube bi, partage vidéo yi ngir ñeneen njariñu si. tey programme bi ñu utiliser mi ngi tudd Vintoy. Vintoy mu nekk benn programme boo xamante ne open source la, mën nga ko gis code bi, am na vidéo bu ñu defoon lan mooy open source li ko tàqaleeg beneen xeet bi. boo su duggee si site bi muy vintoy.net moo nekk nii, da ngay gis ne comme ni nga ko gisee fii nii open source la ba pare neex na utiliser ak yeneen yu bëri yi nga xamante ne moom la lay may. yow boo xasee ba préparer clé bi rek nan ngay def muy lépp loo soxla rek fii sa ISO bi ngay jël tuxal ko ci clé bi, xamante ne après danga ko mën a jëriñoo. léegi li ñuy njëkk a def mooy télécharger programme bi. nga ñëw fii mën ngaa lire documentation bi la neexee, waaye ñun dina ñëw télécharger fii nii. boo télécharger am na ay xeet yu bokkut, mën ngaa bu dee Windows nga yore bësal bi, bu ñëwee nga installé ko yomb na lool. bu dee Linux bësal bi, bu dee da nga ko bëgg a def comme live CD mën ngaa utiliser bii nii. ñun Linux lañ yore bii leen bës. bu dee Windows bi bësal fii amul dara lu leen di wutale, ñooy bokk presque même format bi ñu yore pour nga télécharger ko. mais bës nañ fii ba télécharger ko ba pare da nga koy ubbi extrait fichier bi. ñun fii la nekk download, fi mu nekk ni laa def document bii nii la nekk. boo génnee document bi nii lay mel, mu indi loo pour ñu mën a gis format bi ba tey. moo nekk nii. bu dee Windows bësal si setup bi pour mën koo ubbi. bu dee ci Linux bi comme nii lay mel, am na ay format yu bari comme ay GUI ak yeneen yu bokk te moom yow yaa xool ban nga bëgg kii. ñun bii la ñuy jël pour ubbi ko, muy bii nii. am na ñu ngi si biir sax, moo nekk ni ubbi ko yaakaar naa base suma juumut ni daal di entrer. def ko ni daal di entrer. boo ko entrer format bi nii lay mel, xamante ne am na clé bu nekk nii moom lañ branché. su ma ko dindi woon nii, bu ma bësee fii nga gis ne clé bi dem na. su ma ko branché, su ma defee nii, boo bësee flèche bi da lay indil clé yi fii nekk yëpp. mën ngaa bës option bu la neexee activer secure boot bu dee da ngay utiliser secure boot. ST bi mu la koy officiel buy xaaj ci clé bi nan la koy ban format la koy jox, MBR wala GPT, mën nga ko bàyyi bi ci kaw. mën ngaa ñëw tamit si configuration bi fii def yeneen configuration. ñun yooyu dugguñ si fi mu toll nii. mën ngaa def tamit afficher xeetu disque yëpp mu officiel la ko fii nii, xamante ni yëpp da lay officiel. fii mën ngaa tànn ban
langue ngay utiliser. Après bu dee clé bi lañ koy installer, clé bi dara nekku ci, dañ ko ci installer, da koy effacer lépp lu ci nekk, moom la lay wax fii nii ne la lépp lu ci nekk dañ koy formater. ok, confirmer, ok. ngay gis ne installé na ko ba pare. kon buñ demoon ci mel ne fii yow bu dee Windows fi ni indi disque yi boo fi demee da nga ko gis, bu dee ci Linux bi tamit moo xam distribution bi nga yore am na nu la koy afficher, xëy na da nga xam ni nga koy utiliser. bu dee Windows bi installé nga ko pare mën ngaa taxaw di ñu taxaw xaar ñu, comme bu ma ñëwoon ci fii nii su ma defee buñ defee comme disque bi buñ dribble comme clé bi di nga ko xaay nga gis ne am nañ SDA fii 1 ak 2 fii nii. A bi moo tudd Vintoy moo nekk nii, buñ duggee fii ñooy gis ne moo nekk fii, amul fii dara. bu dee beneen bi ñu xool nan lay mel na mu sax mooy 2 bi, ñu jéem ko contrôle C, ñu jéem ko monter. SDA2 bu dee suivre woon nga formation Linux bi xam nga li ñu si jublu, bu dee Windows si du la ci fekk. bu dee beneen xaaj bi lii lañ ci dugal automatique, da ngay gis ne lii lépp la ci installé, lu jëm si grub EFI lépp yoo xamante ne soxla na ko pour bu ni bute mu mën ko gis clé bi, gis xeeti fichier yi nga xam ne moom lañ koy jox, lépp moom la ci installé. boo xoolee lépp def na ko fii nii, waaye bii ñun daan ko doon ko laal beneen partie bi moom la ñuy laal bi nga xamante ne amul dara. fii nii dañ fiy denc ci dañ fiy dugal bépp fichier boo xamante ne moom bu ñu installé wala bu ñuy bute moom lañ bëgg mu affiché fi. léegi dañ xool comme exemple am na fii yaakaar na comme ma jël lu mel ne xeet bii nii copier ko fi pour wan la nan lay mel après. bu agsee nan ngay def xam nañ ko, comme ni nga daan butee rek, boo fayee machine bi branché clé bi bés bouton bi nga xam ne moo lay may nga mën a dugg ci menu bi nga xam te ne moo lay wan nan ngay butee, après nga tànn sa operating system. ma copier pause vidéo yi copier si après daal di dellu si waat. dangay gis ne dugal naa fi ñaari fichier ISO. léegi damay ubbi mu dee VirtualBox, bu dee sa machine mën ngaa fay sa machine essayé ko, waaye man ci mën maa fay machine bi fi mu toll nii virtual laa ko mën a affiché. fii nii laay jëm ci machine virtual bii nii, après ma daal di dem boot. fii day mel ni comme ñu koy waxee tee sax boot option bi, ma tànn clé bi ba pare mu sax mu tudd Sony. après nga gis ne si boot bi mën nañu activer boot menu, daal di jiital clé bi, xamante ne buy tàkk clé bi lay njëkk a gis automatique, daal di enregistré. léegi buñ démarré taal dañ gis ne automatique moom nii lay mel, moo xam ay Windows yooyu yëpp mën nga koy def.
si suuf am nga ay F1 pour boo bëggee xool ay F2 F3 local bu tegi mel noonu tool jëflante ak moom. après yow mën ngaa def ay système yu bëri moo xamante ne saa soo bëggee installé fenn doo nekk di flasher waate yu demee noonu. après boo ñëwee automatique di ngay tànn benn nga bëgg a kii comme mën naa jël bi entrée noonu ngay def rek mu daal di dugg lis des lépp programme bi dina la ko régler nga gis ne dafa yomb lool neex a utiliser tamit. pour ñu ko fayoon tamit comme tànnal bi si des ñu tàkk ñu nga xool na lay mel. ngay gis ne fi mu toll nii mi ngi tàkk buñ taalaatoon jëlu ci kaw ngay gis ne tamit noonu lay mel. nga gis ne programme bu neex utiliser la boo am doole tamit te nekk open source mën nga koo utiliser pour créer ay clé yoo xam ne yu bootable lay doon. lii moo nekkoon vidéo tay bi li sàkk seen ngeen abonné seen YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.